amul loolu amul sax ma dem te ñëw. mooy lan. amul sax ma dem te ñëw. lan la. gaynde gu mag gi ci àllub kaañ tey xuuxalee bu bëggee na jël avance bi. kan mooy gaynde gu mag gi. Balla Gaye. ah waaw gaynde la champion. gaynde gu màgget. ah màgget nga wax yow dama bëgg mu jël si tey ma weer ko man ma am lu ma feeñal ci moom. lay wax ni. man Xaadim maa la wax lii. Balla Gaye 2 jël avance bi ñu l'ampleur des arènes. ñoo ko jël te buy bëree nag na indi na nag dégg naa sax mu naan buy bëree dañuy fay kese duñ teg ampleur bi liiru jaana ko wax de. non Lirou Diane xamul. déet dama ne combat bi ñor. waaw mooy Balla Gaye Siteu. Siteu mais ñoom bëgg nañ ko. ba déedéet bu da ngaa dégg mu génn wax ci. Aziz Ndiaye déggoo ko démb li mu Aziz wax. Ndiaye moo wax mais daa wax rek ku mu neex nga wax. waa démb déggoo waaw nee na gis nañ ko mu ànd ak ab journaliste am di man gis naa ko sax am na yéen a ñemeegul fi mu toll nii am na luñ ma won seen xel moo dalagul. mais nag one time moo ni lañ wax. time is money. une moo nit luñ bëgg combat bi dañuy fay. ah waaye Alburax nag ku mu fi tëggal combat da laa fay waaw xaalis. d'accord naa gis nga combat boobu. waaw. xam nga ñoom dañ ne dañuy làmb. waaw barke Serigne Fallou Mbacke bu boobaa ñu xam ni wuro ba dem na këng waxi mañ dañ dañ daal. ñoom nee na neexu ñoo ñeme de. dama ne Aziz loolu la wax démb de. daa am lu ma xam nag dama leen a xam de. loo xam. curki cam borom kànjaam mën a maase yàlla xam na ne ci réew mi lañ dëkk de yow tamit. loo xam. Mbaye Diop man dara réeruma ci làmb yow léeg-léeg sax ma. bàyyi Mbaye Diop non dañuy waxtaan du question damay taggu wala damay nangam yàlla rek am droit taggu. waaw ñun ay jaami yàlla lañ ay jaami Serigne Touba lañ. waaw ñun duñ fëgg suñu dënn. waaw nee naa la am na góor gu ma xam. waaw. ca Daara Jolof su ma doon ndamu ci moom barki Serigne Touba Mbacke ndax ba ma dalay wax ba léegi lu ma wax ma teg ci sama bët. bu ko te musuma jël mbër yóbbu ko fa. ndax man doxewu ma noonu man balaa may jël nit di yóbbu. yow yaay ñëw ba ci man. na ma dugalal sa loxo ci lii gis nga ñii may gunge ñii ñëpp. amul kenn koo xam mës naa yëkkati biteel jox la ci. ndax dugaloo ma ci. am naa droit nag la ma wax ci yow ma la ma xam ci yow ma di ko wax. mais boo ma seetsee nag. ne ma combat bi sa loxo ngi ci. dinaa la yóbbu fa ma xam. te bu ma la ci yóbboo di nga am la nga bëgg barki Serigne Touba Mbacke ndax kii ma gis nii. waaw curki cam. Balla Gaye moom pare na. non pareegul nag. gis nga Siteu toog na ci plateau bi. non ma ne ko Aziz libéré naa la. waaw libéré nañ la. waaw. waa Ada xaar mbéy jaar. waaw. nee na waa Are Dial Mbaye ngeen fay fekk. yaa bimbam satala kurus yaay booy bañuma ko damay hésité ci combat Siteu. ñan ñoo hésité. ñoom. allo wax ni yow Balla nga wax waaye Xaadim. di ñoo yor seen promoteur. waaw ñoo yor seen appreur. waaw duñ seeti max. da ngaa dégg ñu oo max. wala ñun dañuy dem rek ne leen tëgg leen combat bi. bu fekkee ñoom bëgg nañ ko. waaw xam na ne ñu def ba combat bi taxaw bi du taxaw mukk du gaaw de. ah. su ne nii. ñoo ngi koy seetu dañuy seeti. bala ngaa dugg ci dara doo ko xool. ña ngay waaw may naa leen xool bi nag mën naa bañ a yàgg mais su fekkoon wóolu nañ seen bopp. nañ jël avance bi. nga xam ni baat ak tontu lay doon. Balla Gaye ni gën a neex a bëreel ci làmb ji. Balla Gaye mi de ni mu def tafaati. c'est un grand champion. mbër mu ku baax la mais nag bis bu ko jëlee ñu weer ko. waaw. gaynde gi nag day màgg àllu kañ suuf saa ngay fàq garab yi suuf saa ngay fàq garab yaa ngay jalaa ñoom. Mbaye Diop xam nga matul reetaan li ma la wax du dëgg la ah Siteu moo taxaw défier leen. waaw moom kay wax na léegi moom waru. Aziz demee la Aziz génn. xam nga Aziz sama frère la. répondul leen ne leen. xam nga Aziz Mbaye Diop. xaar leen ba seen xel dal da ngeen a wax rek mais ñemeegu leen a jël combat bi am na fu mu ko teg. mais kii ñuy wax ni muy Modou Lo mii ñoom. mosu ñoo def Modou Lo nii. ñoom dañuy ñëw rek presse yi ñu Modou Lo jaxase ko te yëpp yi ñu daan Modou Lo yëpp Modou Lo baisse de forme la ne di. waaw bon xam nañ lépp di Modou Lo pression ko jàpp rek mais Modou Lo mi ngay gis nii. su bëriwaatoon ak ñoom nga xam ni lépp dëgg la. waaw waaye nag comme am na yàlmbin gu taxaw ci wet gi. waaw nañ songu yàlmbin gi. sëñ Tuubaa Mbàkke di nga xam ne añaaja andik rek. bu combat bi taxawee mbaa di nga assumer lii nga doon wax. añaaja andik rek du déggoo la ma la combat bi du gaaw a taxaw sax écho yi ma ciy dégg nii. waaw du gaaw a taxaw de gisoo ku mu ànd ak ab journaliste am. journaliste boobu nga xam ne mbër mu perte la. kooku weñ fu tooy nga takk bu tooyee ba ñëw fu tooy nga takk man am na yenn kii yoo xam mënuma ko. man moo tax bay jëb su ma neexoon. ubbi sama TikTok ubbi samay live di def ndax làmb kenn gënuma ko maîtriser kenn gënuma koo xam ci Sénégal gi ñu ne yàlla dogal noonu. mais ku nekk sa cër nag damaa pratiquer ba bàyyi. mais ku nekk sa cër mais del analyser. la ngay analyser day ko teg ci yoon man li may analyser yëpp mosoo dégg leen man leen Modou Lo du champion te pourtant far gi yëpp ci Siteu la féete. mais loolu soo ko waxee dañuy xam ne da ngaa wax li la neex ndax Modou Lo moom champion ñoom nag kon li ñuy wax dañuy wax lu leen neex kon nit warul kàcc nit liy valeur nit li ko yàlla cëre la jox ko Modou Lo loolu la ko yàlla cëre la muy champion di ndaanaan nañ waxante dëgg man du ma jël
ki yàlla jox cër boobu mu liggéey ba am ko ma taxaw naa leen Modou Lo cuune la Modou Lo xamul dara mais Modou Lo mi xam nga ni ndaanaan la. mais moom ñi mu koy waxal. moom ak Sa Thiès loolu tamit làmb la. waaw Modou Lo moom moo yor cëggal guyam fi mu ne moom affaire bi moom ci moom la rek Modou Lo fu mu ne nii moom ku mu joxe njaw la sérieusement parlé affaire bi moom la Modou Lo xëccuwul pour bëreeg Sa Thiès de Sa Thiès mooy xëcc pour bëreeg Modou Lo. mais moo bëgg dara. waaw kay ku bëgg dara nag il faut waaw kay voilà moo tax man la Modou Lo mi attention de bu leen gis ni mu bëree nii rek de. billaahi Modou Lo ko dugg ci moom Modou Lo mi ma gis carrière am jeexagul de. barki Serigne Fallou Mbacké billaahi wallaahi tallaahi. gars yi nag nee nañ par rapport ak bu njëkk. billaahi li mu indi contre Ama contre Boy Niang. c'est que nag Siteu dafa am lecture de combat. ok dafa am lecture de combat. am lecture de combat ba pare préparer combat bi ba pare am lonos xam nga mais Siteu du gars yi de Siteu ku xool Siteu léegi ni màggee ci développement di nga xam ne Siteu mi wax dëgg yàlla ci xalaat ak ci kii ak Siteu léegi mbooloo mi topp ci ginnaawam di nga xam ne Siteu mi tey expérience am mi ngi dellu si Siteu dafa màgg ci biir làmb dafa màgg ci biir làmb te làmb ji nag mbay nañ dem rek. mbaa xam nga ne combat am ak Balla Gaye dina taxaw. waaye diggali ma la bu taxawoon tey jii du ma ko gëmee sax laaj ma lu may yónnee. ma yónnee ci laay ne ko yónnee ma fukki kilo yàpp ma def ci mbaxalu puuj paaj bu fett taraj teg bande kaset boobu ñuy wax ubbil mbal kanjaay gis nga nag sénégalais laay wax gis nga ku fi waxati ubbil mbal kanjaay barki Sëñ Fallu Mbàkke ñun njaay dañ lay porte ubbil mbal ko jóob. de xam nga non Sénégal dama gis lu bon rek non lu bon rek ñu sant la loolu dafa bon. xoolal Ana Ndiaye ubbil mbal kanjaay yooyu yëpp ñu jël loolu dafa bon. yooyu yëpp lu tax Ana Ndiaye tur la di. waaw mais nu dox Ana Diop. waaw daal santul Diop moo tax ubbil mbal ko Diop nag. santul Diop. lépp ñu jóobee yoo koy créé loolu daal Mbaye Diop laa bëgg mu jeex ci mim réew waaw. combat boobu mais fi ñuy tëjee seetaan nañ ay combat boobu bu taxee. yaa ngi bàkku jàpp nga ne am nga ci loo toog bay bàkku. non dama xam ni. mais yow leer na ne la Balla Gaye 2 dëkk ko yomb na mais bëreeg moom jafe may dégg sama frère sama doom baay la. waaw Aziz. yaa xam li tax ngay ralentir yow pour bañ a dem chercher ci combat bi. dama ne Aziz. Balla Gaye dëkk ko yomb na. fañ ñuy rootee ñoom fañ koy rootee ñoom. pour bëgg mu sedd. fa lay féexloo. ma wax la ko tey nag musu ñoom xamuñu loolu nag ñoom barki Sëñ Tuubaa Mbàkke xamuñu ko ñu tey lañ koy doog a dégg ci man. loo bëgg a wax. fañ ñuy rootee. di fa seerloo. man fa laay féexloo. te bunt yëpp dinañ ko tëj. barki Seexul Xadim nag laa lay giñal. fan yaakaar daal nga bëgg a wax sa gétt la yow. deret la ci man te mu ñoom xamuñu ko te kooku du leen ko wax ba ko orog àddunay tukki li olof Njaay di wax bu jëndee bëggee da xaar ku yéeg daanu ñoom duñ dañuy daanu. am na nag luñ ciy xaw a njortu nii nag tuuti. moo tax affaire yi. waaye déggu ma Bamba Mbaye Diop fari mbay yow tamit Mbaye Diop fari mbay may làmb rek du ma ne sax may làmb ndax boo nee may làmb sax làmb dalaa war a baax mais xam naa ci as tuut lu bëri dama ko dul wax Mbaye Diop am na lu bëri loo xam su ma ko doon wax sax su ma ubbiwoon samay live di wax kenn du seetaan kenn ku dul man ndax damaa xam kacapan yi ci biir làmb ñiy topp mbër yi pour intérêt ñiy jaay mbër yi ci biir làmb journaliste yi xeex mbër ci biir làmb lépp laa xam téye ko maîtrise moo tax doo ma fréquenté sax làmb man du ma fréquenté sax làmb Mbaye Diop. ayca mi ngi noonu fi ñuy tëje mooy dégg nañ Père Max Mbergane démb sorteem bi mu def attaqué ci di Tafa Gueye. Max waaw lu muy wax dëgg la lu muy waaj wax dëgg la. boo yoree équipe analyse bi Moustapha Gueye def loolu. dama ne non c'est vrai amul c'est pas vrai loolu dara amu ci ñaari xale bu ñuy bëri. bañ naan lii am na mbër mi def lii yow sa yoon newul ci gënuñoo xam règlement yaa ngi dégg règlement yi am ci làmb yëpp ci moom la jógee. Max Mbergane déedéet. ci Moustapha Gueye. ci règlement yi am ci làmb yëpp moom moo tax ñu indi ko fi. champion la moo tax. 13 avertissement ci contre Yékini. stratégie la doon teg ba génn ci làmb. tamit xanaa xam moo tax ñu indi fi saaku moo tax ñu indi fi kat api moo tax ñu indi fi dóor mu génn sax. dóor ci contre Tyson moo tax ñu génn sorte libéré yooyu yëpp moom moo tax ñu indi ko fi kon dina mën a téye règlement yi man li may bañ rek mooy gis nga président CNG bu bees bi Malick Ngom sérieusement parlé dañ koy nuyu à passage xale la te amagu fi sax weer bi mu jëlee passation de service ak léegi sax matul 20 jours kon ngir yàlla bu leen ko kar bu leen ko jaxaseeg mbër yi
bu leen ko jaxaseeg bàyyi leen muy doxal li ko war ak waa CNG. ku def sa kooku moom kenn mënu ko jaxaseeg kenn. non xam nga polémique intellectuel la xam na li muy def. tey bind nañ li tax ñu fal ko bind nañ suñu recours bind nañ suñu recours. te gis nañ ay mbër yoo xamante ci ginnaaw saako yi ka daan ci ginnaaw saako yi la daane ka daan laa wax daa nekk ci ginnaaw saako yi ba pare daan waaj balaa ñoo dem naa la ko woon léegi suñu bindee suñu recours ñu validé ñu ko polémique day am nañu waxante dëgg polémique day am ndax li tax polémique di am la koy wax dañ naan ñoom ci lañ sukkandiku lu tax mu wax mais couronne bi tamit est-ce que nga jote ko noonu neex na ay recours ay waaw xam nga loolu moom dégg naa Balla Diouf di ko wax xam nga yooyu moom koo xamante ni yow mbër yëpp la xalangal am na yoo xamante ni yow moom jegewoo sax ku bëre couronne kooku moom yooyu moom booy wax ñun yooyu duñ la faale. looy tàggoo bàyyil jàmbur waaw waxal léegi Mbaye Diop di la nuyu di nuyu mbokki Sénégal yëpp di nuyu àdduna xam nga du ñaanal ñaari mbër yi seen avance yi ñuy war a retour yi ñu war a jot yàlla nañ ko lekk ci jàmm mu rees ci jàmm muy Modou Lo muy Siteu ndax man gor la li yaay Siteu wax yaayu Modou Lo wax ko ku ci basé wu rek di nga xam ne yaay yu baax nga noonu xam nga suñu ndey yàlla na yàlla guddal seen i fan liñ bëgg ci seen yaay ñoom ñaar ñëpp yàlla nañ ko yàlla defal ndax loolu rek mooy àdduna li ci des mooy di nuyu Baye Bamba ak Rasoul mon frère sama xarit taalibe Serigne Touba boobu Mbaye Diop ñun ñaar ay taalibe lañ de mais gis nañ ku ñu gën a doon taalibe déet man kenn gënumaa doon taalibe waaw Baye Bamba ak Rasoul a gën a doon taalibe kenn gënumaa doon taalibe man da ngay jógee sama salle de fay micro bi kenn gënumaa doon taalibe waaw da ngay nangu nag xalaatuma ko ci yàlla kenn gënumaa doon taalibe seytaane nga yow xam nga seytaane nga kenn gënumaa doon taalibe seytaane nga sa jabar nag billahi wala bu xamoon li ma xam du la bàyyi ngay dem ci soirée yi xam nga di soirée maa ngi dégg benn waay di contre Wally Seck kan la benn waay mi ngi ci TikTok bi mooy waa ji doon wax ak gars yi doon def carte Isbet ak affaire yooyu quoi naan Wally Seck nañ contre soirée bi war a am Paris le 7 décembre loolu kenn mënu koo contrer da ngay kàcc da ngay fen nañ ma baal ci kàddu loolu kenn mënu koo contrer barki Serigne Fallou Mbacké Wally Seck défendrul kenn kuy jeu Isbet wala kuy carte wala kuy nangam waaw non li mu ko waxee dafa génn ci kii bi di ko wax te Wally Seck sama doom la yow xam nga sama digganteeg moom maag papaam la woon su ma gisee muy pare ci yoonam xam nga billaahi wallaahi di pare ci yoonam gis ku koy faqasal damay taxaw wax ci woo ndax am na waxkat yoo xam day wax luy nuru dëgg te du dëgg te Wally Seck il est vainqueur loolu ma xamal la ci dara Adidas Arena le 7 décembre insha allahu rabbi kenn mënu koo tee am kenn mënul tee mu réussir il est le meilleur insha allah il est le meilleur il est le meilleur booy boobu barki sëñ Tuubaa Mbàkke Mbaye Diop di la nuyu bu baax di nuyu waat Wally Seck di nuyu Mohamed Seck imam di nuyu Aline Badara waaw di nuyu Thiat di nuyu di nuyu suñu jigéen yi Faramareen yëpp di leen nuyu ñoom Jago Oro ñoom ñëpp maa ngi leen nuyu waaw xam nga di ñaan yàlla na fi yàlla def jàmm di nuyu Siteu sama doom tarkindaa bi laay pata fora Baye Bamba ak Rasoul nag mention spéciale ak ki nga xamante ni mooy Sana Camara yàlla na ko yàlla defal jàmm ak ki nga xamante ni mooy Ndiaye directeur borom États-Unis ak ki nga xam mooy taalibi Alwalid Maana Ndiaye réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm di nuyu sa patron Ablaye Diop xaas di nuyu sama góor ga ca Jolof sans poli firdo bi waaw yàlla na ko yàlla defal jàmm. jërë ngeen jëf internet yu Khass TV kontaan nañu amoon nañ mbégte doon jàkkaarloo ak yéen day tiitalaate rek day sóob dara nekk ko fi mu toll nii day tiitalaate rek dara nekku fi man xam naa li ma leen wax day sóob. waaw bu la neexee ci sëñ Tuubaa amoon kontaan te doon. da nga tapal Lirou Diane da nga tapal Lirou Diane. man yow laa faral di. combat bi du gaaw a taxaw. yaa ngi Lirou. non wala bële. waaw Siteu Balla Gaye. ah du gaaw de. non man Lirou xam na ne man yow laa faral man nëbbu ma ko. déggoo ma la su fekkoon ni ñor na leen. waaw barki Serigne Fallou Mbacké léegi Aziz o max barki Serigne Touba Mbacké. ah est-ce que nu nekkul ñu ngi koy dox. ñu ngi koy dox man. yëgoo li xew de ma la fa ñuy feexloo. dama leen a def yooyu ñoom. fa ñuy roote di tànk loolu ndox mu set di serlu. man fa laay feexloo. mbokk yi kontaan nañu amoon nañ mbégte